dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay daanaka ñoom ñëpp naka benn xët rek la ñu xëyee naka moo di tàggat yaram Sénégal mi qualifié waate coupe du monde ba ca Qatar 2022 dikki démb naka gannaaw ba mu daane Égypte ubbil yéenekaay bi di Stades la mu ko duppee mooy champion d'Afrique au mondial Qatar yi la cerise sur le gâteau maanaam ndaka ñoom niki démb jot nañu seen gâteau ba leen yóbbu naka foofee ca mondial Qatar 2022 record yéenekaay ca la xëy nee na les lions s'offrent encore les pharaons maanaam dumuwaat nañu ko nekk Égypte yi niki démb ci tiro bi comme nañ ko defee woon ca coupe d'Afrique ba rek ca final moo ne lañ ko defaat niki démb Sadio Mané yóbbuwaat na gaynde Sénégal ca Qatar qualification jëm ca mondial Qatar 2022 nag enquête yéene kaay ci la enquête naka xëy ne Qatar nous voilà Qatar ñëw nañ pare leen xam ne gaynde Sénégal naka xiif nañu te dañoo bëgg rek ndam waaye ci jongante boobee nëpp nag daanaka doomi Sénégal naka ci ab nen lañu toogoon waaye mujjanteel nga daka ñooñu Sadio Mané mujjee nañ koo def le mandat yéene kaay qualification boobee la dikkaan ila Qatar la ko duppee arabe la ko làkk ne ila Qatar fi mu ne nii naka gaynde Sénégal fa ñu teg seen bët rek moo di ca coupe du monde Qatar 2022 les échos yéene kaay ni na Sadio Mané naka jël na otoom dugal ci gaynde yóbbu leen ca Qatar noonu la ko yéenekaay bi xëtee Aliou Cissé nag confirmé nu bu baax a baax titre bi nga xamante ni moom lañ ko jox di El Tactico supporters yi naka transformé stade ci loo xamante ni ki démb gars yi gis nañ naka Salah ak ñooñam naka démb supporters yi mooy leen dara dañ leen a xërtal naka ba daanaka gis sax mënatuñ koo def Cheikhou Kouyaté nee na gannaaw ba ñu gañee CAN bi naka nee na gis nañu naka ci gars yi ñi nga xamante ni moo di qualification mondiale loolee naka dina doon loo xamante ni si lu bari lañ ca war a def Macky Sall naka nee na stress moo ma gënoon jàpp leena moo taxoon naka mënutoon a demee stade ba waaye mujjee nañoo gañe président Le Quotidien yéenekaay nee na qualifié nañ ca mondial Qatar 2022 gaynde naka amul woon benn lu ñuy tiit naka fi mu ne nii tiiruk Sadio Mané yóbbu na Sénégal ca Qatar Edouard Mendy gardien du temple Carlos Queiroz na moom nag ci ñetti match yi entraîneur Égypte mooy wax de nee na ci ñetti match yi ñu jongante yëpp Aliou Cissé moo ko gënoon a aay fuuf loolu da ngay laaj Sud Quotidien ca match barrage yooyee la descendi naka retour mondial 2022 boobee Égypte naka mujjee naa nermelu ci kanamu Sénégal gannaaw ba mu ko daanee ca Égypte les Sénégal naka bokk nañ ci ñu war a teewal naka Afrique foofee ca Qatar ci coupe du monde boobee Vox Populi nee na gannaaw Afrique les lions du Sénégal jundooni naka ñoo ngaay yóotu ji ca monde boobee naka lu ñu mel naka moo tax fi mu ne nii naka am nañu ticket ba leen yóbbu ca Qatar foofee ci atum 2022 bi ñu nekk l'observateur nee na mieux vaut Qatar que jamais Mendy Koulibaly Mané ñetti fantastique yi nag yéenekaay bi xëy na ci dikkaat Aliou Cissé nee na samay joueurs naka ay guerrier dëgg lañu ndax la ñu wane naka ci diggante booba ak léegi daanaka xel mun na cee daal l'histoire a jamais raconté impossible n'est pas gaynde source a ca la xëy nee na Sénégal naka fi mu ne nii naka lañ doon xiini mi ni mujjee na ko def amul leen loo xamante ni Sénégal mënu koo def fi mu ne nii ci wàllum football bés bi le jour ne mondial 2022 les pharaons dompte gaynde naka mujjee nañoo nongatu naka pharaon Égypte les lions naka émir na ca Qatar stade Abdoulaye Wade en laser et chaudière naka niki démb laser feesoon na fa del Aliou Cissé nee na daañu dem sa Qatar ak ambition bu rëy rëy Sadio Mané di briller Salah ci jamono ji nag sombre na bu doon néeg nag maanaam mun nañu daan nañ les 5 qualifiés juróomi dëkk yi qualifié Sénégal Cameroun Ghana Tunisie ak Maroc ahlan bikum naka fii Qatar noonu la ko laas yéeni kaay xëy fësale naka di ko làkk gi ram ne na Qatar naka fi mu doon ñëw nañ Sénégal naka seen ticket bañ ko yóotu mujjee nañ ko jot les quotidiens les lions du Sénégal béni des jeux du football Sénégal naka ñi ki démb naka daanaka wolu nañ leen bu baax a baax Sadio Mané yóbbu na Sénégal ca Qatar Maroc Tunisie Cameroun ak Ghana ñoom ñooy ñi bokk nag ci ñi war a dem foofee ca Qatar jógee ci Afrique le vrai journal du cadre de Sénégal prive l'Égypte de la CAN et du mondial CAN bi nag Sénégal xañ ko Égypte mondial bi Sénégal xañaan ko Égypte dóoraat loolee tax nag mu duppee ko ni témoin quotidien dikkaat naka Qatar nous voilà Qatar dikk nañu de fi ñu doon naka suñu wàll lañ bëgg a jël ci coupe du monde boobee libération yéene kaay ne on y sera dem nañ ca Qatar gaynde Sénégal am nañ seen ticket vainqueur de l'Égypte au tir au but Qatar nous voilà noonee la tribune yéene kaay xëy xëtee Aliou Cissé nee na ñu serons encore meilleurs et plus forts loolu la ñu bëgg de nee na Salah ak Égypte naka la ñu dundee enfer ca stade Abdoulaye Wade niki démb un mort ak ñetti blessé la ñu gis ci collision bi doon am ci Jakarta scooter foofee ak minicar ca Thiès Carlos Queiroz naka di entraîneur Égypte naka nee na niki démb naka gannaaw jël bi naka ca la annoncé naka départam foofee ca sélection bu Égypte ëpp naa def waaye bul demagum champion d'Afrique le roi d'Afrique compose son ticket pour le Qatar 2022 Macky Sall daanaka naka moo wekku brassard victoire gaynde léeni kaay bi ne naka xamul nu ñu mut ni wax waaye Macky Sall moom jig nañu booba ak léegi naka Sénégal équipe nationale moo ngi tegu ci yoon bu baax jaru ngeen ñuy catu naka coupe du monde le Sénégal décroche son ticket pour le Qatar noonee la ko teral yéene kaay xëy fësale naka la délivrance l'info yéene kaay noonu la ko duppee le soleil yéene kaay naka gaynde naka décoiffé nañu pharaon Sénégal niki démb gannaaw la bañ leen noggatoo ca phase aller naka Égypte mu amoon benn bal ci dara retour gi naka Sénégal ne ko jam ñaajo la lay xaar jam ñaajo googee la ko xaar ba tax naka ñu accomplir mission boobee 24 heures yéene kaay ca la xëy réew mi quotidien ne Sénégal naka am nañ ndam bi leen war a yóbbu naka ca Qatar bokk nañu ci l'histoire naka da koy retenir te ñaari yoon naka Sénégal di qualifié coupe du monde toppalante ko gannaaw 2002 bi la yoon naka muy ñetti yoon l'Afrique conquise le mondial engagé noonu la ko yéene kaay bi xëy fësale un peuple uni pour autour de l'essentiel wax ci tàggat yaram ba léegi ak combat bi doon dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène CNG naka la mu dagg ci Eumeu Sène toll na ci 7 millions ak genn wàll
bu dee Bombardier nag 1 million ak genn wàll. Eumeu Sène nag ci jamono ji mooy roi VIP ndax am na ñaari yoon 2-0 ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee VIP mu di Bombardier ak Balla Gaye 2 kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg.